Kaltoom président ko jiital ci département bi liggéey loo ko ni ko demal Touba wàccal ma ci terrain bi waxal maag militant yi waxal maag responsable yi ngir ñu may ma majorité le 31 bi ñu génn mais ba mu ko defee dafa def kumba am nday kumba amul nday tubéy paate képp ca boole la ko xawma olof Njaay di wax xaw ma lépp daf koo ngar dajjoo ca olof Njaay nee na ku lekk lépp fot ca looloo fi am amul kenn koy waxal olof Njaay nee na ñëpp mënuñoo maase wax naka su dul noona ku ñëw koo laaj mu ni la gisuma lu Galas Kaltoom def ku ñëw loo wax mu ni gisuma loo xamante ni si Galas Kaltoom def na ko kon Galas Kaltoom président dañ lay xamal ni la soo pertee ci département bi Galas Kaltoom la moo liggéeyul deful la ko war waxul la ko war jël li nga ko jox ngir mu liggéeyal la mu jël def ko ci mallette dugal ko ci compte yëkkati ñam ko war a jox ko ci soo gisee ni mu pertee Aliya nga xam ni Galas Kaltoom ay mbokkam ñoo ko sanctionné ñu ko gën a jege ñoo ko sanctionné ndax nag ñëpp a maase mer ndax li tax ñëpp maase mer da nga koo jox ngir mu liggéey mu jaawale ko liggéey boobu nga koy liggéeyloo ak alalu boppam da nga koy neex mu jox la neexoo ko mu sànni la nee dalay jox rendez-vous dana la rendez-vous loo ba yow da ngay mujjee gi mere sa bopp ndax rendez-vous yi mu lay jox ci as gor nag dafa am loo xam ne moomu ko man Khady Diop de lépp lu ma topp mënu ma caa jot dama naan weññet wan la ginnaaw boo ma soxlaa yaa may topp si waat waaye dootuma la topp ndax nag Diop laa sant beneen ba ca des mooy Aliya nee mu ca perte soxna Ami dañ lay jaajëfal Ami Mbacke daj nga lu nekk ngir am ndam Aliya def nga fa usine pour formation def nga lu nekk Aliya ngir ñu votel président Macky Sall waaye soxna Ami mere wuñ la jëppi wuñ la ki ñu jiital muy sa mag di Galas Kaltoom kooku lañ mere kooku la ñu jëppi ndax nag doxalulul président li ko war bépp jeune bu nekk APR fii ci département bi mer nga ku ko wax ak ku ko waxul dangaa mer ndax li tax nga mer mooy da nga bëgg a liggéey bëgg président Macky Sall am ndam te kiin fi jiital nunguwu laa wuyu nunguwu laa jàppale ngir président Macky Sall am ndam dëgg la nag ndax boo defee say calcul ni 5 ans la législative yi 5 ans la ensemble moom laa fay def li ma président jox mënuma koo am ci 5 ans ya léegi li ma jox dama koy ngar daajoo doju ci du ma ci jox kenn su ma amee baax na su ma pertee baax na ña nga xam ni ñoo war a na wàcc ci terrain bi kenn wàccu loolu ci gis ngeen ni jeunes yi nekk biir APR dernier moment lañ doog a wàcc ci terrain bi ñun ñii nekk ci terrain bi di darti bu dul woon Cheikh Bara duñu ko def bu dul woon Cheikh Bara duñu ko am kon président jot na nga xoolaat sa bopp ci ni nga xamante ni noonu ngay jiitalee nit ci département bi bu jaree sax nga dajale responsable yëpp ñu xool ba d'accord ci koo xamante ni soo ko yónnee dina egsi ci askan wi soo ko waxloo dina egsi ci askan wi soo ko jëfloo dina egsi ci askan wi su ko jaree sax da nga koy def ndax gàcce la ci ñun waa Touba président Macky Sall heure bu nekk mu soxla biir Touba ci du ci am loolu dafa doon gàcce gu rëy goo xamante ni si képp kuy gor laa wax de wallaay lanzim sa xol du neex ci lii nga xam ne xew na fi Matar Diop mon frère élection locale yi jàll xam ngeen ni la mu am xaajaat ba sax Galas Kaltoom am ko ca nga ni yow doomu Alaaji Baara nga xalifa Cheikhul Khadim sëtub Sëriñ Fàllu nga ca liggéey ba ca war defoo ko mbir nag suñ la ko defloo manoo ko ba ko moo gën nga duggal ci nit ka gëmloo ko ni ko dinaa ko def ba pare mu def ca alalam yaakaar ni dana ca am ndam ndekete sanction yan ko daan sanctionné biir Touba lu ko raw lañ koy defaat